Sëriñ Suwaybu bu wax ni itam nag bu fekkente ni ñu ne dangaa baax ba doo tooñ waaye nag doo baale dara ku la tooñ nga fay nee na baax ga des na. nee na bu ñu nee dangaa ragal yàlla itam nag te la yàlla yi tere rek ngay def la muy tere rek ngay def bàyyi ya mu digle dañuy wax rek neen nee na bu ñu nee itam boroom xel mu rafet nga te kenn du dégg nga wax lu rafet te ñu ne xel ma rafet na lu ñaaw rek ngay wax nee na déedéet. nee na bu ñu lay wax ni wàlliyu nga itam te loo wax ci yàlla mu deñ nee na déedéet dañ lay nax. waaye nee na bu fekkente ne danga naan maa bëgg sëñ Tuubaa maa bëgg sëñ Tuubaa te nangu woo jébbalu nee na du dëgg. waaw yii de Sëriñ Suwaybu bu moo ko wax bépp murit nag mën na ko yóbbuloo rawante nag ndaw ñi. nee na bu ñuy wax ne daal danga ragal yàlla di wa ragal yàlla di wa ragal yàlla ragal yàlla goo xamante ni bii ragal yàlla goo xamante ni bii nag doo bàyyi mukk ay tereem ragal yàlla goo xam ne doo bàyyi mukk ay tereem te doo def mukk la muy digle. nee na loolu malayka yi nga xamante ni bii nag ñooy bind ñoo lay bindal nag yiwi ku ragal yàlla dañuy dëniirlu duñu mën a bind dara duñu mën a bind dara duñu mën a bind dara alquran a ngi wax ak ñun fii ittaqullaha haqqa tuqatihi te da caa teg sax ni wala tamutunna illa wa antum muslimun ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. dëgg-dëgg ragal yàlla nag mooy nangoo jëfe ay ndigalam nangoo bàyyi ay tereem nag mooy dëgg-dëgg ragal yàlla nag. waaye ku tedd ci daal li mënu digal fii ci mu jug jamono waa ni daal wal tabzulul faqira wal miskina wal tansurul adima wal madina. maanaam ñi nga xam ne daal ay miskin lañu wala ñu de ay faqir ñi amul dara ak ñi néewle maanaam na ngeen leen di dimbali. mbaa ñi nga xamante ni bii da ci am ñoo xam ne dañuy amee ay bor yoo xamante ni bii bor ya da leen di sonal mënuñu koo fay fekkente ne tane nga leen te jege leen boo yëgee loola bul ca seet sax kii sama xarit la wala du sama xarit bul ca seet xam naa ko wala xawma ko defal rek te yàlla tax. mu doon lii ay njariñ yoo xamante ni bii ni nu mën a jariñoo li jóge ci ku tedd ka di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci waxtaan wi mu daan waxtaanee fere yi ci njaareem noonu lañ ci mën a jëlee ay njariñ ci doomam ji di Sëriñ Suwaybu bu